ko ci muhammad lam mi ngi ñaan yalla di sakku mbolo mi ngi ñaan ak yalla heure bokku ci yalla ci le yalla jeex way yalla ko yalla wutul ko ko gel mo neena lepp na ko yalla defale o yi kala na allah la dinim sagal mako yo allah waddo ku buri mu xaw o wi kal ko ci rasul rahmatullah alayhi o wi wala tusil fina man yursiduna man yursidul khalqa ila sunnati sayyidil mursalin ma damati samawati samawati muqimatan ma ardina o duwa mu ci cheikh du yalla jabudu yan gi fi ñaan cheikh du cheikh ñaan ci yalla yalla ko ñaan o wi kalande alla itti mudal neena er ko fi yalla ci ne o wi woppi na woppe yemira wade ye hule lo alla lum fi dum alla non jaaram jeri ci fi yalla nak jeri ci fi yeen alla jaaram on jaaram kala mo alla ta adilo serin bi leena kep ku fi yalla indi yalla moko fi indi mo fi indi bopam kala gardo ko alla tuma do kon ko na ci do hore ko o wi kala jart do ko ngarda ko yiddi kep ko fi ñew ya gi ñew yalla la fi indi bay sa tokki bi mo fi indi o wi kan ko ceru muhammad lemin o wela ni wundul serin bi leena mom dund ak mom wala nek ak mom yo mutti ne ko dit mo na way mom o wi kan o wi kan ko def ceru muhammad lemin o hadde taaji hadde mako serin bi leena mom du xet ci haqam mono way na bol la le hakki yalla dara ko jittu ko kan ko habi da ke hakki mako ko li sa mini hakki yalla fi ci ko o yi ko hakki yalla yebe wala hakki yalla oppe wala toña ned o wala sa ya faad o wi ko xam ko won wadda ngam to so o wi ay ko nyaado ya faati o wi ko kam bat kam na ko so o wi o yor ci du hul ci ko nyaado kon di laado dole taw ala no yoktiri on ne fam di dole e wala kan ko tarako dar mi won o yop no ha ha wu yor ci ma o wi adal mur alfa la bi leen yel ma dekk e kala al mud o wi ter ma lamin ci de ko ni wondi te ni leen leen o be bi mo jikko te ni lay jundi ak ni mo ne way nak may ma way dik ko lu dikka ci ma te ru bi rokka wala ar yam wala ar bof ni wala ko ko wala ni wala waxtaan ba ar yaw tam o wi ala mo bi non ala mo bi ci jungo bi rokka yow tam bofam ala ko jage te fere wolof wolof ni ko yi tam ko ci muhammadul amin ko allah o wi allah tan ko ni mo ñaago do mom dal sedda lay ñaan sedda lay tan la ko mo yalla yalla rek mu lay ñaan mu may ko allah o ñaago do rokkam wala allah rokkum do ko yalla lay ñaan yalla may ko wala yalla def jaarale kenn ci ko may ko yalla la ñaan mom waye ko xamni yow duñ lay may wono ñaago da ko dum ñaago ci ñaagaani dokkete oy onde tu wa aku wa oy tu wa de dogara ni oy kan ko de kala haaju mo digi ko nyaago to fa Allah rokkam wala rokkum dokko fakko ko mom yalla la koy ñaan wala yalla jaarale ci kene ko ko may way kala di loxo ko may mo dere ko yalla gindi ko Allah tagani won tagani won taw Cheikh man lamin fi ko haali ko mu yidi ko ferambe do do hen du sagal mako o yo to finir wuro ko mu ne ginaaw mi ngi nan dala bu final be mo ne ginaaw mu yi sagal mako o yo to finir diwano ne na ginaaw dala bu yalla final be diwan mu ne ginaaw mu yi sagal mako o yi wata Allah finni jul be wandi sakal ba o wi fata wi ne ko mayi kën bi ne nit ki bu dinne adina
neena nit ki bu gene adina ni nan ñuy wax yalla buñu karam karam final wa yalla buñu ginaaw final ko la to yel fiadu yow ko mako te yapp war yeesu mako fini ren ko la tagga mako fini ren ngal wala non wete war yeesu mako fini ren fini war yeesu mako fini mu kal ko jado war tagga mako fini ren ila hijju bi tagal ay ndal wala non wete o tuwalu yo Allah jabudu yo lel do jabi tagal ko no yo lel lo dede ko yo Allah bi ko ne boy ko ni fin di ko la boy do ja de dinon ko tan wi jeel wado bi tuwa nduo ada ada ay sharifan